asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baal àq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni mbokk yi bis ni démb ñu ngi woon ak yéen ci gént lal bañ tàmbali woon waxtaan wi tey nag ne ci may ay tegtal yu gën a yaatu rawatina ci masalan kuy li saxaar lu mel ni soxna ngir jël ko incha allah bu benn yoonee ñu may leen yeneen tegtal yu gën a yaatu moom it xam nga ni lal dina taxawaayu jigéen ci gént masalan bu fekkoon nag koo xam ne day li saxaar lu mel ne soxna ngir jël ko gént lal bu yaatu dañu lay misaal ne boroom daraja lay doon bu dee lal bu yaatu bu dee lal bu tuuti masalan ñu lay xamal ne ci misaal ku xat ay mbir bu dee danga gént nga gis lal bu yaatu ba yàgg mu tuuti loolu sëy bu amul ak mujj maanaam am na ak njëlbeen waaye amul ak mujj bu dee safaan bala nga xam ne ci gént danga gis lal bu tuuti ba yàgg mu yàkkale ko di yaatu loolu lañ lay xamal ne sëy bu am ak mujj la kon mat naa tàbbi ndax ak mujj rek moo am solo bu dee danga gént lal buy tàkk dañ lay xamal ne borom ay la maanaam ku bari histoire la bu dee masalan danga gént lal moo xam ne amul mat la xam nga loolu ak wàññante la wala lal moo xam ne am na mat la am na yëpp waaye amul dara buñ ca lal loolu lañ lay xamal ne soxna su baax na waaye am na lu ñu war a defaraat ci moom ci ak wàll bu fekkee danga gént lal bu tilim maanaam lal mu salte boo ci duggee naqar la loolu lay taxawaayu naqar bu dee lal boo xam ne danga ca gis ay matt yu lay matt loolu lañ lay xam ne boo ci duggee fitna la bu dee lal boo xam ne danga ca gis ay muus dañ lay xamal ne kooku boroomi àndandoo la boroomi rab la bu dee lal boo xam ne danga fa fekk ay xaj loolu moom tey ca bu baax a baax a baax a baax a baax ndax lu ne mën na la caa fekk bu fekkee danga gént toog ci lal ba xës daanu wala tànki lal ya damm loolu dañ lay xamal ne boo ci duggee danga ñàkk la nga amoon wala ak folliku lay doon ci yow bu dee lal boo xam ne danga ca toog lal bu yaatu la nga toog ca mu yëkkati la loolu ak yëkkatiku la li ñuy wax takk falu ndax soxna yi am na ci yoo xam ne li ko mag ñi daan tënki lu ñu mel ne lu ñuy wax takk falu ma am na ci ñoo xam ne seeni mbir day am ak déggoo ba nga xam ne yow boo ci duggee rek sëy bi da ngay daal di yokk fi saase balaa mat at rek nga gis ak yokkute ci yow bu baax a baax a baax am na ci ñoo xam ne takk folliku la nga xam ne yow fa mu la fekkoon moom dala fay jëlee da ngay dellu ginnaaw rek am na ci ñoo xam ne takk faatu la lu ñuy wax jigéen yoo xam ne dañuy teñji am na ci te loolu lépp ak ñàkk déggoo da koy indi am na ci ñoo xam ne li ñuy wax takk tëdd la si yoo xam ne boo ca duggee yow doo jóge ci tëraay maanaam fa tollal da ngay feebar am na ci ñoo xam ne dañ lay fàkk ba nga set leneen soog a ñëw am na ci jigéen ñoo xam ne bu ñu ñëwee nuy fekk nga am ko rek moom day jeex tàkk balaa leneen di ñëw am ci ñoo xam ne nag fañ la fekk fa lañ lay bàyyi am ci ñoo xam ne seen gaaf mooy jëli ci jigéen ñoo xam ne seen gaaf mooy maanaam loo am danga koy dem jëli ji maanaam lu mel ne xeeti tukki am ci jigéen ñoo xam ne seen gaaf mooy toog ñoo xam ne seeni mbir am bu ngeen amee ak déggoo da ngay toog lépp di la fa fekk loolu nag ni ma ko limee nii ci jigéen ñi noonu la amee ci góor ñi danaa ci dikk soob yàlla waaye da ci am loo xam ne ci yooyu ma lim manes na ko tojal am ci loo xam ne
ay àndandoo moo koy def bari na ci gaaf yoo xam ne xeeti rab moo koy def ay àndandoo yu soor am ci loo xam ne ab diir lay doon ci nit ki maanaam ab temps lay doon rek après loolu day daal di jeex yooyu yëpp am na ci te lu mat a bàyyi xel la boo tax looy dugg di ko càmbar mu am solo lool kon mbokk yi loolu lañ la indiloon ci listixaar soxna bu dee lal ñu yaatalal la ko yëpp nag ay takk-takk la yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la incha allah bu ñu ko yàlla mayee dana la mayal yeneen takk-takk yoo xam ne dana la dañ ci mën a càmbare gént ba boo ko déggatee nga xam fan la jublu incha allah kon ma lay fàttali ngay woy di abonné ci chaîne bi ak di tasaari vidéo yi ndax bokk na ci li koy dundal ak li koy yëkkati